nek ñep ma la leen di nuyu kenn ku nek turam ak santam tay dañ fay ñew pour ah li pour doomi gox bi pour wa rew mi pour le département de Linguère lool nak dama ko def man ak sama xarit son frère Abdourahmane Ka di ngadji li ñu def nak xem nañ ko lool parce que lu ne moy fajj waye bokk na ci li nga xamné li ay tektal la pour que nit ñi mën cee jàppante mais li fajj nit ñi aussi il faut que nit ñi déglu docteur yi li nga xamné ñi ñoom ñoo war a fajj ñoom li ñu wax mooy d' abord la nit ñi set la nit ñi fu ñu toll la nit rax fu ñu toll dañuy toog kër yi kon yaakaar naa ne bu boolee li ñuy def ak li nga xam ne lii moom la docteur yi digle yaakaar naa ne feebar bi kon dana fi yem ñoo ngi ñaan yàlla it mu yem dana ñaan yàlla mu yem yàlla ko wàcce yàlla bi ko wàcce di ay jullit lante dañuy ñaan mu yem yàlla mu dal kenn ñi ñu fi nekk ak li nga xam ne ñi mu dalit yàlla leen yàlla di ko mu wér kon li mu indi mooy sans gel sans carton de gel madaw du moins sans gel sans carton gel ou de javel sans carton antiseptique 170 cartons de lave-main pour un total de 5 millions maanaam muy 20 millions macha loolu nag ah ñun dara ngeen lu ëpp parce que ñun ci yéen lañ jógee ci yéen lañuy delluwaat bu ngeen soxlaa ñun dañuy fàtte sunu soxla ñu seen soxla loolu moo ñu fi indi tey pour nag téléthon bi loolu kenn ku nekk waru gaa nit ñu pour ñu ko mën ñun ay sénégalais lañ ay opérateurs économiques lañ ay homme d' affaires kon cër la ci ñun tey ñu xalaat ni ñun am na lu ñu mën Sénégal woote Sénégal am menace bu toll ni coronavirus ñun li suñu war a gaat tey mooy taxaw nekk benn fang loolu kenn ku ci nekk nag loo am nga indi ñu Dakar rek Sénégal moo xew la man nag ci biir téléthon bi joxe naa 15 millions képp koo xam ne kii mën nga it waxu ñu ne 15 millions am na joxoon ko mais ku mën nag a xar sax baax parce que nag Sénégal moo toll ci situation boobu parce que day problème boo xam ne bii réew yu mag yi jéem nañ ci lu ëpp luñ jéem bu fekkoon ne alal la rek kon yaakaar naa ne Chine kenn ëpp ko alal dafa lay yëf yi départ Italie am nan alal France am nan alal mais feebar baax waaye nag li gën a am importance mooy ñu moyu di déglu li nga xam ne lii moom la ñu suñu docteur yi wax suñu docteur yi nañ leen sant bu baax parce que liggéey bi ñuy liggéey vraiment am na maanaam kenn ku nekk gis na cas yi fi am ak seen xarala ak seen ñawteef moo tax tey ba tey fi ñuy toll nii d' accord y' a 56 ah juróom wér na am na lu des te yaakaar nañ ñaan yàlla loola mu yem foofu te dana fa yem bu soobee yàlla kilifa yu baax yi ñu ngi fi mën na noo ñaan ah ñoo ngi leen di tàllal loxo pour ñu ñaan réew mi ñaanal président de la République ba nga xam ne bii xeex bu mag bii nga xam ne moom la tund yàlla may ko ci ndam te yàlla dina ko ci mbay yàlla nu yàlla gëlee si tura maa ngi leen di sant leen gërëm ci yéen ñëpp kenn turam ak sant merci.